bismillahi alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dinaa sant sunu borom allah subhanahu wa taala julli ca sunu yonante ba muhammad ibnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi mbokk jullit yi la hawla wala quwata illa billah. wax jii ma leen di waaj a tegal maa ngi jéggalooti ci wax yi nga xam ne wax yu ñaaw la yenn saa yi ma leen koy tegal waaye ni ma leen di wax rek mooy am na loo xam ne bu ma ko tontoo ni diw daa wax nangam te teguma moom ay waxam ñu bari duñ ko gëm wala boog ñu bari dinañ ci am jeexi jaax moo tax moom mi ko wax laay teg ay waxam bu ma paree dinaa ñëw dal di leen di wax li nga xam ne moo ci am mbokki julliti laa ilaha illa allah nan déglu wax ji bu ñu paree ma ñëw continuer sama vidéo insha allah. Sidna Umar ibn al-Khattab mu fekk yonent bi jël tànkam teg ci buntu jàkk ji waxtu julli jot Seydina Abubakar ñëw mu ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ali ñëw yonent ni ko du ma puusale suma tànk Seydina Ousmane moom bi mu dikkee gis Seydina Abubakar taxaw Seydina Ali taxaw moom laajtewul daa ñëw rek taxaw ne Seydina Umar ibn al-Khattab bi mu dikkee fekk yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu teg tànkam lu mu ko wax waxtu wi jot na mu ni ko xam naa ko mu ni ko doo toppale sa tànk ma jàll mu daal di ni ko déedéet du ma toppale suma tànk mu daal di ni ko ñaare mën a am nga toppale sa tànk mbaa ma dagg ko. noo def. ah déet du yow yaa ma laaj kon ñu ngi wax kilifa yi ay kilifa yi laaj na man damay demee ci yonent bi laa jëm. maanaam. dama la bëgg a wax ni diine ji amul kilifa Seydina Omar dafa xàcc jaaseem caw ci tànk yonent bi mu daw. mais est-ce que aussi du appellation bi rek peut-être dañu wax ne ci biir diine ji kilifa yi ci nekk. nous sommes dans une académie. laa ilaha illa allah mbokki jullit yi rabbana la tuaxidna bima qaalahu sufahaau minna mbokki jullit yi kii ak ñu mel ni moom li ñuy faral di wax ci Sénégal gii yal bu na ko yàlla jàppe yal na nañu ko suñu borom jéggal ñun ñëpp ñun waa Sénégal mbokki jullit yi yàlla seede na ni yenn saa yi dinaa teg wax ju mel nii waaye damay wax ni maa ngi leen di jéggalu ndax dina bari koo xam ne mën naa am bu fekkul woon ak vidéo bi ay noppam du ko dégg waaye li tax mbi leen koy dégtal mooy bari na loo xam ne buñ defee vidéo ñun tontu ko te waxuñu leen ni ay waxamal ñi ñu bari ci yéen dinañ jeexi jaaxa ndax nit ñi mën naa wax lii wala déet mbokk jullit yi li nga xam ne loolu laa njëkk wax mooy na ngeen topp vidéo bi yéen ba mu jeex ndaxte am na jeneen wax ju ma war a dugal ci biir vidéo bi joo xam ne moom moo ko wax te wax jooju moo gën a bon wax ji moo gën a ñaaw wax ji moo gën a yées wax ji loola dinaa ko génne après ci kanam insha allahu taala waaye li ma njëkk wax ci wax ji mooy wax ji du dëgg lii amul te mbokk yi yàlla seede na ni maa ngi am yaakaar ni yéen bi ngeen ko déggee ne ngeen astafirullah te yéen sax mën naa am gëstuwu leen ndax am na wala amul mais saxaaba yi ñoom la yonent bi asalaam yar goo xam ni saxaaba yi am na loo xam ne buñ la ko waxee seen diggante ak yonent bi yow même bu fekkentee ni sax jàngoo da nga naan lii mënta nekk saxaaba yi romb nañ fii nii ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boo ko jullit yi ku mel ne Omar ibn al-Khattab ca kersa ga Omar ca mbaax ga Omar ca wet ga mu wegoon yonent bi Omar nekkoon koo xam ni taxaw gi mu taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit bu bëggee ñëw jaar ci kaw yonent wa sallam amul lu mu ko wax wala lu mu ko def Omar taxaw jàkkaarloo kooku Omar def ngeen ni mbokk jullit yi wax yii dinañ ko jël di ko askanale Omar ñun jullit ñi ñun ñuy gëm ni nii am na mbokk jullit yi kon wax ji amul kon beneen bi mooy ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam action yu mel nii yenn saa yi da daan xew saxaaba yi ñëw war a def loo xam ni loola lam nii noon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di def lu wuuteeg loola dañ koy laaj saxaaba yi dañ koy laaj ni ko lii nga def nii ndax sa xelam bopp la wala yàllaa la ko digal bokk na ci misaal yi nga xam ne jamono jii teewul naa ko ci misaal yonent bi salaam julli na dal di sëlmal ci deuxième raka ñu nekk ci ginnaawam dal di nekk waa lu xew ndax yow dangaa juum wala yàlla daa wàññi julli ndax ñoom li nii noon mooy ñeenteelu rakka ba ca lañ war a sëlmale ci julli tisbaar la woon wala julli tàkkusaan yonent wa salaam ni yaakaar ma ne ñaar yooyu benn am na ci de man jàpp naa ne man matal na gaa yi ni ko déedéet ñaare mën a am benn yàlla wàññi julli ci diggante bi wala yow nga juum mu ne kon man maa juum kon buñ laajee ni ndax li waa ji wax dëgg la ñu ne ko waaw dëgg la mu dal di jóg dal di mottali julli gi kon saxaaba yi buñ mësaa na ñëw waaye si jamono yonent bi alayhi salaam ñoom dañuy gëm ni yonent wa salaam lii bu ko defee mën naa am ndax moom la yàllay wax yonent salaam dañuy wax ni lii ak jaamu yàlla la bu fekkentee ni julli gi doon julli heure bii nii julli googa léegi nekkatul lu existe yàlla moo ko wax yonent salaam ni que julli gi nekkatul lu existe te loolu jotul am sax nag ci islam si julli juróomi benn jamono boo xam ne dañ naan
julli gi existé wul mais même bu doon am laa wax saxaaba yi kenn ci ñoom amul audace su ñëw fekk yonent salaam toog subhanallah mbokk julliti dëggal waxu la hawla wala quwwata illa billah wallahi lii bu dul waxu reewande xaw ma lan mooy waxu reewande ku tagg Omar ibn Khattab nga ne daa yëkkati jaasi ji dal di koy caw yonent bi salaam dal di daw mel ni ab xale bu ndaw mel ni ab xale bu ndaw mel ni taxawaale ko boo xam ni nee na Omar dafa koo caw mu dal di daw li gën a yées ci li nga xam ne wax na ko mooy lan ci fee bi mooy diina ji amul kilifa allahu akbar wallahi yow yaa amul kilifa wala sa kilifa waxul ak yow ndax bu sa kilifa waxoon ak yow wala nga am kilifa lii doo ko wax ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa lépp bi abiihi wa ummi salawatullahi wa salaamu alayhi mooy sama kilifa mooy sa kilifa mooy kilifa ak suñuy kilifa ñoom bu fekkentee ni da ngaa amul kilifa yow yaa naan man maa amul kilifa waaye diina ji amul kilifa la hawla wala quwwata illa billah yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañ leen bàyyi di ko teg foo xam ni li nga bëgg mooy fan ka war a teg ni dal di ko fay dindi dal di jël keneen ku dul moom dal di ko fay teg xam ngeen ni Omar ibn Khattab keroog yonent wasalaam d'accord Omar ku ko xam ko ci feeñal ay position Omar ku ko xam ko ci feeñal ay position li mu gëm moom da koy wax Omar noonu boo jàngee histoire am da nga koy xam loolu ñun ñëpp ko xam waaye nag lii nii xam ngeen ni bokk jullit yi lii ab saxaabi benn saxaabi bu fay yegg amul Omar ibn Khattab ku nekk xam na ni keroog yonent wasalaam bi mu ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain min nafsihi kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul maa koy gënal jëmmi boppam maa koy gënal waajuram maa koy gënal ay doomam maa koy gënal nit ñëpp Omar ibn Khattab lan la ko wax man de yaa ma gënal ñooñu ñëpp waaye nag wax dëgg nag sama boppam moo mën a gënal yonent wasalaam ni ko kon Omar dese nga Omar ci jotaay bi la taxaw corrigé waat boppam ba ni ko wallahi jamono ji sax yaa ma gënal sama bopp yonent wasalaam abdal di dóor mbagg ma dal di ka ni al aana yaa Omar léegi nag ngëm gi mat na bokk jullit yi xoolal qissatu Omar ak Zayd ibn Saana Zayd ibn Saana keroog bu ñu ñëwee dal di pone yonent wasalaam ni da koy laaj bor bu mu ko war a fay Omar ibn Khattab keroog ni mu jàkkaarloo ak Zayd ibn Saana loola ku ko gëstu ba gis ko di nga xam ne Omar bi moom mooy ñëw di wax yonent wasalaam benn façon waxin bi waxuma laa nga naan daa ñëw yëkkati jaasi naan da koy dóor yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent wasalaam dafa leen waxtu julli dina jot nit ñi war a julli ak ni mu fonk woon julleeg fi mu yeggoon ci julleeg ni mu respecté woon julli waxtu julli dina jot yonent wasalaam war a dem jiite nit ñi ñu julli yonent wasalaam ñëw toog ci buntu jàkka ji tàllal ab tànkaam mel ni man li ma bokk na ci li ma gën a yéem ci wax yi ngóor si mooy moom dafa jël yonent wasalaam dal di koy def simple nit koo xam ni xoolal mu naan ni muy toog ci buntu jàkka ji dal di tàllal ab tànkaam pour kenn man cee bañ a jaar sahaaba yi dina ñuy ñëw bëgg dugg julli yonent wasalaam bi leen war a jiite lànk toog ci buntu jàkka ji lii waxu reewande la wallahi waaye mbokk julliti bu fekkentee ni wax bii rëy na am na wax bu ko gën a rëy wax bi ko gën a rëy mën leen ko déglu ñun ñëpp foofu laa jeexee sama vidéo après ma ñëw insha allahu taala waaw min ufqin wa min biin Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu mooy faj aajo yi waay naam moo ko waxatee nag gaa ñu tàmbaleeti waaye ngeen tàmbali rek waaw waaye mais loolu nag mënees na koo dégg nag ku dem ba fa moom ñaan sa aajo ci barkeem yaa waaye damaa wax loolu man looy wax yow mooy faj aajo yi ni xoolal ni nga ko déggee noonu la demee aajo yi ma yaakaar ne yàlla koy faj yàlla daa am suñu jot ba bàyyi loolu la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah xam naa ne waxoon naa ko dinaa ko waxaat ñun waa Sénégal li ñuy xëy di ko dégg ci Sénégal gii amul nag menn réew mu ngeen ma mën a wax ci àdduna bi mu yàlla bind boo xam ni di ngay xëy di ko fa dégg jàmm di am waa mbokk yi rawatina ak ñi nga xam ni ñoom lañ jël suñ réew mi tekk ci seeni loxo ndax ñoom dañoo nara rek banque seeni loxo rek ndara continuer rek bàyyi nii rek yëf yi di demee nii rek diine ji di demee nii rek diine ji di demee nii rek ku neex loo xëy xalaat ko ci yàlla ba di koy jël sànni ko ci yàlla jëmmi suñu boroom waxoon naa leen fi ni ku fi am ab sëriñ am nga ko am ab sëriñ bu nekk am na ñu lay xeexle téere bu nekk am na ku lay xeexle nit ku nekk am na ku lay xeexle fii Sénégal ba mu des yàlla ak sunu yonant bi ak sunu diine ji ak sunu téere bi lii kañ lay jeex mbokk yi bu fekkentee ni am na keneen ku nekk ci kaw suuf kuy faj aajo yi waaye yàlla moom lan mooy métier man loolu maa ngi koy laaj bu fekkentee ni am na keneen ku nekk ci kaw suuf koo xam ni mooy fajal nit ñi seen aajo yi waa léegi yàlla moom luy métier yàlla lu muy def
yàlla mi nga xam ne dañ na ko moom ba ni yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n ca suratu rahman nee na mbooleem lu nekk ci asamaan ak lu nekk ci suuf yor ay document yor ay dossiers yu ñu war a déposer di ñaan nee na moom la ñuy ñaan loolu moo tax chaque moment rek moo ngi ci ay soxla moo ngi ci soxla yoo xam ne moom lay faj waa léegi bu fekkentee ni moom fajul ay soxla waa kuy faj waa moom lu muy def kon moom suñu borom wallahi wa billahi wa tallahi yàlla mooy faj aajo yi wallahi yow mii di wax boo waxee mu yëgg man mii di wax it bu ma waxee mu yëgg yàlla la neex kenn koy faj aajo yi amul même ki ko dalal yaa ngi dégg mu naan dem ca fa mu tëdd daal di koy ñaan bokk jullit yi amul kenn koo xam ni ab jullit am nga sañ-sañu dem fa mu tëdd nga fay ñaan say soxla du yonantu bi du yonantu du waliyu du ko baax du sëriñ du ustaas du nitu wali kenn nag laa wax ku yàlla bind koo xam ni ab jullit am na sañ-sañu dem fekk fan ka suul ca bàmmeelam nga yëkkati say loxo naan da ngay ñaan yaa ngi bokkaale yow mbokkam jullit yow yaa ngi bokkaale dama ni déglu ma waxaat ko képp koo xam ni génn na adduna ñu suul ka nga dem ca bàmmeel ban ko suul yëkkati say loxo naan da nga koy ñaan yaa ngi bokkaale yàlla boo deewee te jégluwoo ko yàlla rëq sa ndigg yàlla rëq sa ndigg te loolu waxoon naa leen ni yal na ma yàlla musal ci wax lu jëm ci yawmal qiyaam wala wax lu jëm ci bàmmeel wala wax ci jëm ci àjjana ak sawara te teguma ko ci waxi yàlla wala wax yonantu bi alayhi salaatu wassalaam yàllaay faj aajo yi wallahi yàllaay faj aajo yi wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa xoolal borom bi subhanahu wa taala ba mu demee ca ba mu demee ci ayatul kursi man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi mbokk yàllaay faj aajo yi kenn nag ci mbindee fi kenn kuy faji aajo ku dul yàlla amul waaye ku doon faji aajo di nga fi jóge te ku dee bàyyi mébét wallahi damay faral di wax ni ku dee bàyyi mébét yonent bi salaam sax bi muy faatu bàyyi na mébét ndax nee woon na déwén bu ma fi fekkee dinaa woor bisub juróom-ñeenteel ba booy waa bisub fukkeel ba ci tam xarit te fekk ko fi kon bàyyi na fi mébét kon yonent bi salaam bi mu fi jóge bàyyi na fi mébét ndax tey la woon na mbubbaam mun daan sol ab juif bi mu fi jógee Aboubacar moo ko mujjee tàyyanti kon yonent bi salaam yéene woon na koo tàyyanti kon bàyyi na fi mébét mbooleem ko faatu nag kum mu man di doon bàyyi nga fi ay mébét waaye kooku nga xam ne bàyyi na fi mébét yoo xam ne bëggoon na koo def te mujj ko def lu mu bëggoon a réaliser mujj ko réaliser waa kooku na muy faje aajo yi ñeneen ñi ba muy dund waxuma laa nag ñu naan nag faatu na ba pare nag di faji aajo mbokk jullit yi waaye ñun waa Sénégal waaye lu tax ñun waa Sénégal ñu nangu rek ñun di nelaw rek ñun ay nit nekk fii bis bu nekk di ñu nax te kii nii bokk na ci ñi nga xam ni niñ ma waxee bokk na ci ñi nga xam ni mbooloo la ñu topp ci ginnaawam mën wax bis bu nekk ñu koy déglu di ko tasaareel ay waxam nangam sangam te boo waxee ñu ne lu tax ngay wax lu tax gëmoo li nga gëm bàyyi ñeneen ñi ñu gëm liñ gëm ndax lii la ñuy gëm bokk ji ndax lii doon yàlla gëmloo ndax lii doon yàlla gëmloo waaw nan lañ xool ci Amérique géej li ko dal fan yi xoolal safara woo fa dugg yooyu yëpp ngeen gis muy xew ci àdduna bi da ngeen doon lan la merum yàlla dong la merum yàlla bu meree day wane meram ñun nag xamuñu nan la ñuy génne àdduna xamuñu ko de waaye li tax ñuy wax mooy bis bu ñu génnee àdduna bu ñu demee ca yàlla bu yàlla nee ndax waxoon ngeen ñu ni ko waxoon nañ bu soobee yàlla baa ngi arrêté fii sama vidéo insha allahu taala bu répété waatee ñu répété waat wa in taawudu naud wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh